Modou ñu ngi lay nuyu ak ñi ngeen àndal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm bés bi ñu boole tey di ubbite daara Tawfekhoul Hady bu Ndounokh waa dëkk bi yëpp sawar nañ ci kontaan nañ ci sant nañ ci suñu borom parce que bés bii xeebuñu ci dara dëkk bi yëpp muy musulman muy chrétien ñëpp a fi teew pour bokk ak yéen bés bi parce que xam nañ ne bés bi suñu bés la ñu sant la ci gërëm la ci suñu doom yi ñi nga xam ne xamante bi ci ñoom la jaar ñoom ñëpp doy nañ leen dénk nañ la ko ñu indi la ba ci dëkk bi nga def li nga fi def sànq da ngeen jox chef de village cadeau bu leen di dalal loolu daa bokk ci protocole rek mais Sine Cheikh dëkk bii ku am kër bu tedd bu toll ni ci biir dëkk bi nekkatoo fi gan ba ñu lay dalal xanaa daa nekk ci protocole rek bu ñëwee ñu jox chef de village cadeau ne ko dalalal gan ñi mais wax naa leen ne képp koo xam ne am nga kër diine bu toll nii ci dëkk nekkatoo fa gan te man li ma neex ci sëñ bi premier tànkam ci dëkk bi def ma fi fekkoon keroog dafa ñëw ba dugg ci église ba nga xam ne li ñuy wax ci Sénégal dialogue islamo-chrétien moom da ko jàpp ci dëkk bii ci loolu la ñuy wéy am na ku ko wax léegi ne liggéey sëñ Touba ku ne da ngay dem liggéey ci sa bopp liggéey ñàq nga jëriñu te bu dee ñun catholique ci dañuy naan aller dans le monde entier proclamer la bonne nouvelle donc ana différence ba amul diine boo xam ne day digle lu bon amul diine boo xam ne da lay wax ne jaaral fii nga yàqu donc diine yëpp xëy na nu ñuy ñaane moo bokkul mais ñëpp yàlla la ñuy ñaan donc ñu ngi lay gërëm di la sant di la dënk suñu njaboot yi suñu doom yi xale yu ndaw yi suñu soxna yi bépp bu ñu waxee programme na ci dëkk bi kenn dootul nelaw ñii di raxas ñii di toog ñii di bale pour dalal gan ñi ñal na yàlla fay lépp luñ ci séentu yal na ko yàlla def ci ñoom dëkk bi ngeen xam ne seen dëkk la ci ngeen bokk taawu dëkk bi nga te mos nga fi wax ne lépp lu waa dëkk bi di cotiser dama ciy cotiser participer ci loolu neex ñu lool donc xam nañ ne yow boole nga sa bopp ci dëkk bi te ñun def nañ la sa doomu dëkk bi comme def nga ko sa bopp yal na ci yàlla def jàmm liñ fi séentu ci daara bii yal na ko yàlla àggale ci lu gën parce que dañ ko wax xale yi dëkk bi manqué na loon lu bari ci diine musulman mais sa doom yi nga fi bàyyi nekk doom yu jub doom yu oyof waa dëkk bi fu ñu leen soxla fu ñu leen yëkkati muy guddi muy bëccëg ñu jóg liggéey ko ba mu rafet yal na leen yàlla fay lépp loo xam ne dañ ko ci séentu ci liggéey bi ñuy liggéey yal na leen ko yàlla fay te mu rafet suñu xale yi dénk nañ leen xale yi am ngeen lu bari la ngeen def ci moom ci diine bi te xale aussi day am diine mais murit muy keneen boo amee diine aussi da nga am ci loo jàpp mën a liggéey mën a ñàq téye sa njaboot te mën a jaamu suñu borom parce que li ngeen def nii boo gisee mu am solo nit diine bi nga nekk boo ko gestuwul ba xam ko ba mu doy la pour ñu yóbbu la day yomb donc boo leen ñëwee ubbi fii daara da ngeen bugg a saxal seen diine yal na leen yàlla jàppal diine bi loolu leen ci yéene ci dëkk bi yal na ko yàlla def en tout cas dëkk bi boole nañ leen ci yéen ci ngeen bokk seen doomu dëkk bi ngeen xeebuñ leen ci day xeebuñ leen ci ëllëg képp ku fi teew mbiru yàlla amul gan ñu teew fii tey boo limoon ñu dëkkul Ndounokh amaana sax ñu ëpp ña nga xam ne ñoo dëkk Ndounokh donc mbiru religion rek moo leen doy ba ñu ñëw teew si bés bi képp ku fi ñëw ci jàmm yal na la yàlla fay li nga xam ne moom nga ciy wut ku ñëw aussi ci tawat wala tiis yal na ko suñu borom wàcce ñu sant leen gërëm leen ñaanal leen ngeen baal ma ak nag séeréer buy wax olof moom du xaw a jub lool merci. église bi ngeen gis nii ak yeneen église yu war dëkk bi yépp kii mooy seen kilifa moo tax mu déplacé wu ñëw ci turu jàngu bi yépp église catholique et Massamba kii dama kontaan ci moom di ko ñaanal yal na ko yàlla saxal fii li mu yeneen Ndounokh yal na ko yàlla def kii bi mu ñëwee ci imam la njëkke
jóge ci imam dem ci chef du village jóge ci chef du village ñëw église man mii ma jàkkaarloo woon ak yow ma waxante woon ak yow kon la ma jëkk a am loo xam ne moo ma gën a frappé ci yow mooy bi nga waxee ne su ma gisee doomi Adama yàlla lay xool ci moom ma ne curki kii day comme du ndox gii juróom benni góor ñoo sax ñi fi nekk yépp kii ñëwul pour xaaj suñu dëkk mais dafa ñëw pour nekk taawu dëkk bi Touba du ndox lay wooyee fii Touba du ndox lay wooyee fii dégg nga taaw nga ci dëkk bi ba nga ñëwee ba léegi bu ñu ngente yaa fa mën bu ñuy ceetal yaa fa mën bu amee safaan c'est-à-dire ku jóge fi ku dee say taalube fu fekkee ne ci l'islam la bokk say taalube ñooy ñëw defar ba mu baax ñu jébal ko yàlla wàcce kaamir dañu doon takk saret dox ay kilomètres pour indi ñoo xam ne ñoo ñu ko defal demoon nañu bu ku dee fii nekk musulman dañu takk saret dox ay kilomètres pour indi ku ñu ko mën a jébal yàlla loolu yépp wàcc nañu yàlla na leneen yi encore wàcc ñu mu jóge ci yow yaakaar nañ ko ci yow man taawu ndu ndox laa lay wooyee fu may waxe nga nekk fa nga ñàkk a nekk foofu noonu laa lay wooyee am yàlla indi nañu taaw boo xam ne lépp nu ma bëggee ndu ndox non moo ma ko gën a bëgg am na vidéo bu ma def ak sa gars yi keroog pour wax la histoire ndu ndox ñi ko sos li leen yàlla woonoon ba ñu ñëw sànc ndu ndox def naa ko vidéo ak yéen temps yàlla rek passé nga xam ne yàlla mooy boole nit ñi ko kene ki Ndofane gii la jóge woon kene ki jóge fale suñu ginnaaw Mbinondub ñu dem Sangare xam nga bu nawet jubee jënu defar seeni matérielu nawet ñu tase foofu ba ñu tëgg bi defal leen ba pare ñu ñibbise bi benn du ndox am benn garab bu Dakar bu ñuy taxawoon pour séparer wu kii dem fale kii dem fii kenn ki xool ci kaw garab gi am lu mu gis ci kaw garab gi loolu am lu mu leen woon ne bu ñu sàncee du ndox ñoom ñaar yépp dinañu nekk ay buur ñu déggoo ci joxante bés ñëw sànc du ndox loolu mooy cosaanu du ndox ñooñu ñoo meñ ko képp koo gis fii ci ndu ndox tey kon soo ñëwee def sa bopp taawu ndu ndox yàlla tànn la indi la fii parce que li la indi fii yàlla bokk na ci kon dañ koy nangu la yow aussi nga nekk koo xam ne vraiment jar nga yaakaar waa ndu ndox yépp yaakaar nañ la teg nañu seen lépp ci yow keroog dama nekk woote leen ku yàlla woo ci yéen dina ñëw bu leen forcer kenn mais woote leen boo leen wootee ku leen yàlla jox ngeen jël ñun daal ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant bu baax kii nag mooy suñu borom kër abe luy abe luy mooy waxanteeg yow. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mboolo bi yëpp di ci jiital sëñ bi di lay naan dalal ak jàmm waaw damay rafetlu jotaay bi waaw ndax lii foog naa jàmm rek moo ko mën ñu booloo ñii di ay séeréer ñii nekk ay tukulóor ñii nekk ay pël ñii leneen ak leneen ñu jëm fa yàlla nag mu boole sëriñ ak
chrétien ñu mën a toog bokk jataay bi di ñaan yàlla jàmm jooju mën a sax suñu diggante képp ku fi ñëw di ñaan yàlla mu jiw ci yow jàmm jooju ndax jàmm ji di law ci njaboot yi law ci biir dëkk bi waaw li ñu dajale fii dama ciy sant yàlla mu nekk ne da ngeen di inaugurer seen daara te daara xam nañ ne ku wax daara dañ koy sanc pour mën a tàggat nit maanaam tabax nit itam daa bokk nga won ko yoon bi nga xam ne moo yóbbu fa yàlla li ma ci mën a wax rek mooy di ñaan ndax yéene bi nga xam ne am ngeen ko ci suñu boroom mën koo mottali waaw liggéey bi xanaa da ngeen féete fii ñun ñu féete beneen boor bi waaw li ñu dox si fii tànk dëkkandoo rek la waaw di ñaan jàmm ji nga xam ne moo ñu fi boole tey jàmm jooju di law laa jërëjëf